damaa bëgg ñëpp préparé damay waaj a nuyoo waaj leen damay waaj a nuyoo te bi may jógee Ndakaaru dama ne waa Louga ñoo dàq fay nuyoo kon nag na ko waa Louga waaj ma xool waa Louga loo ak lu ko wër assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ah neex na da waaye xumbul te man wóor na ma ne man ngeen yu gën a xumb lool ma dolli kon waa Louga loog li ko wër assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen de macha allah tabarakallah fa ma mujjee dem dañ caa yokk wa ridwanuhu wa barakatuhu waxoo ma lan hoo nañ ma ko daal ba mu xumb waaw ñoom hoo nañ ma hoo yu bëree bëri kii ngeen gis muy ñëw mooy Oustaz Khalifa Ababacrine Mboup moom mi nga xam ne moom moo jiite daara ji waaye tàccu leen ko waaye ah waa Oustaz déet taxawal balaa ngay dem faaw nga xool ñu xool la tabarakallah macha allah bég ngeen Oustaz dinaa ñëwaat ci yow donc bala ñuy tàmbali ngeen baal ma rek ma jox Oustaz Hadji Malick dama koy neexal di Hadji Malick Maodo Diop mu defal ñu ñaan ko rahmatullah naa kon ñu teewlu rek def ñaan yàlla may ñu tàmbali ci jàmm eggale ci jàmm yàlla def tawfiq fi zahir wal batin kenn ku nekk jàng fatiha jàng falax ak naas ci salaatul fatihi ñu def ko hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla mu def tawfiq ci jotaay bi bismillah allahumma la ilaha illa anta mahdubi alayhi wa la dali allah la ilaha illa ma shaa اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yal na yàlla nangu ñaan ndax yow moom wax dëgg yàlla ñaan gi teg ko fi nga ko war a teg Hadji Malick ñaanam daa ala dawme Oustaz bi mu taxawee fii sànq Oustaz Khalifa Ababacrine boobu seetlu leen ci moom mbégte gu neex ci kanam gi seetlu ngeen ko waaw man damaa naqaree filmé kay ndax man damay jaabante rek seetlu leen mbégte mu neex ci moom xam ngeen lu ko waral dinaa leen ko wax après léegi programme bi incha allah danañ ko def wala bala ñu ko commencé loolu sax may wax nañu sant yàlla suñu borom mi ñu may ñu daje woon fi daawaati jéeg dajewaat fi ren ñu ngi ñaan yàlla mu may ñu yàgg koo fekkee te kenn bañ a manqué di wax xool jataay bi di wax ne jataay bi taaru na rafet na yéen gis ngeen fii nii gis ngeen ñii rafetal nañ jataay ba mu rafet Oustaz Cheikh Tidiane Oustaz Babacar Cheikh Hadj Alassane sëñ Mansour ñii taalal nañ jataay bi de ah macha allah ba takk seen star bu vert ñii nag ñooy ñi nga xam ne ñooy doolee daara ji ndax ñoom ñooy ndey daara ji waxuma ndey daara yi de ndey daara ji donc ñoom bokk nañ ci nga xam ne maanaam fu daara ji àgg tey rek yàlla ak ñoom ñii seeni taxawaay ci la bokk lépp lu ngeen ci def nag yéen yàlla na ko yàlla def ay yiiw yàlla fay leen ko wax leen amin waay yàlla fay leen ko ngeen di ko yëg ci seen njaboot ak képp koo xam ne jege na leen programme tey bi nag niñ koy tënkee niñ koy defee mooy nañ ko daan defee incha allah wala édition bu njëkk ba comme ñu ngi ci deuxième édition bi mooy dinañ ko def ci ñetti partie bu njëkk bi mooy jàng alquran comme niñ ko daan baaxoo ñaareelu partie mooy kaddu yi nga xam ne ay ñendat war nañ koo jël ñetteelu partie ba mooy waxtaan wi waaye bala ñu àgg ci la ñu leeral lu am solo mooy Oustaz Khalifa Ababacrine Mboup mii jekk bu la baxa mais jekk ko poté bu bees mais dafa def lu rëy xam nga li mu def mooy dafa jël bisu tey bii mu jagleel ko kaang yi nga xam ni ñoom ñoo génne fii ci biir daara ji waaw xanaa loolu rëy na ah waaye tàccu leen loolu waaye macha allah tabarakallah Oustaz Ababacrine bisu tey bi jagleel nga ko ñu jara jagleel xam ngeen kaang yooyu ñan lañ xool leen fee gis ngeen tableau baa ngi ne ngeen gis seeni tur ñoom ñépp mat nañ 21 yoo xam ne ci daara ji lañ taree mokkale alxuraan ñoom ñépp da ngeen kontaan na ci li ma wax ah waay ah
ci diir nag bu gàtt gàtt lañ ko def ci diir bu gàtt ci diiru juróomi at ñu génne ci ñaar fukki kaang ak benn macha allah tabaarakallah. Adama nee na macha allah Adama moom yow ni ngay prononcé macha allah bokkut ak ni ko gars yi di ko prononcé macha allah tabaarakallah. kon yàlla na yàlla gën a barkeel yàlla na yàlla gën a taxaw yàlla na yàlla gën a jàppale ñépp xale yooyu aussi yàlla na yàlla teg loxo ba ñu àgg fu sut seeni njotti waajur. bala ma tàmbali ci programme bi may wax ni bés bu mel nii ku ne xam na li mu laaj dafa bari financièrement n'est-ce pas ku ne xam na ni laaj na lu baree bare moo tax bu jotee rek ñu wax ñaan jaamu yàlla képp koo xam ne kat soppay alxuraanu karim nga képp ko mën a jàpp ci bés bi daañu la yónnee enveloppe même bu ñu la ko yónneewul woon sax te nga ñëw rek loo ci mën a jàppee rek du luy nil. mënuñoo dugg ci programme bi comme ni ñu ko defee te sant ñu ñi fi teew ñépp sant ñu aussi comme ni ñu ko waxee sànq yaayi daara yi yépp ak bàyyi daara yi bala ñu maa mere bàyyi daara yi ci lañ di n'est-ce pas bàyyi daara yi ci lañ kon ñu ngi sant bàyyi daara yépp waaye mënumaa commencé it te sargaluñ ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw xale yooyu ñu tuddoon ñaar fukki yooyu benn ànd ak Oustaz Khalifa di taxaw seeni morom bëgg ñu àgg foofu te sargaluñ leen damaa bëgg nag ku ma ci tudd ngeen tàccul ma ko waaye ki ma ci njëkk a tudd mooy Oustaz Mayacine Sow kon bokk na ci sëriñu daara yi nga xam ne ñoom ñoo doon taxawu xale yi ci daara ñoo taxawu xale yi ci daara yi su ma ca jógee Oustaz Alla Yadd danaa ci tudd Oustaz Ibrahima Dieng Oustaz Ibrahima Dieng moo ngi nii bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw xale yi fii ci daara yi Oustaz na yàlla barkeel na yàlla gën a taxaw Oustaz Aline Mbuub moom it mi ngi nii ki ci des nag muy Oustaz Moussé waaw Oustaz Moussé Barage yi Oustaz Moussé Barage tàccu leen ko waaye nga xam ni jamono moo toll foofu Oustaz Babacar mais xam na li may wax xam na ni jamono moo toll ci léegi daara ju ci nekk dootoo def alxuraan kese waaye ni ngay defee alxuraanu karim noonu ngay fexee xale yi ñu jàngaale français ba bu ñu génn ci biir daara ju ñu tardé ci seen wàllu alxuraan du tardé seen wàllu français tamit du tardé loolu gis-gis la vision la loolu vision la boo xam ne Oustaz daf ko amee moo tax biñ sampee daara ji xale yi commencé mu ut Oustaz Moussé Bara Gueye muy ñëw fii ci daara ji nekk fekk xale yi yore li nga xam ne mooy nekk njàngum français bi pour xale yi bañ a tardé loolu am solo la na yàlla gën a barkeel danañ tudd tamit ki nga xam ne mooy suñu collaborateur numéro 1 Oustaz Alhassane Gaye moo toog ne den ak Oustaz Khalifa Mboup waa di collaborateur numéro 1 ci fii nga xam ne moom mooy daara ji sànq nag am na ko woo téléphone ne ko maa ngi fi ma ne ko tey ngaa dem def fa ñaari minute mu ne mënoo bàyyi man su ma wàccee falaa maa ngi moom ñooy ànd foofu laa koy dagg du ma àggaleel des bu ñu paree nag nu yooyu yëpp ak cant yëpp dañ koy jël boole ko jox ko ki nga xam ne moom mooy directeur daara ji nga xam ne moo koy coordonné xam ngeen ki may bëgg a wax ki may bëgg a wax xam ngeen ko laaj la di ki may bëgg a xam ngeen ko kan la ki nga xam ne moom coordonné daara ji moo koy taxaw luy dugg luy génn mooy saytu njàng mooy def lépp ah yéen nag soo xam ngeen de niñ ko dañ koo dagg Oustaz Khalifa dañ koo dagg al Oustaz Seyd al Khalifa Abou Bakrin Mbuub bu Ndey Gueye ak Fanta Mbuub waaw Mariama damaa bëggoon mu mat Mariama ne Oustaz Khalifa Mbuub rek yem Mariama daa dévaluation xam nga ko dévaluation mais xam naa ne fii ñu fa xam dévaluation bariwul waaw ay Mariama yow moo xamoo dévaluation ndax 1992 la woon dafa dévaluer sa tur bi wàññi ko yemale ko ci xalifu al Oustaz al Khalifatu Abou Bakrin Mbuub bu ndey Mbuub Ndey Gueye Mbuub ak Fanta Diop Mbuub waaw du ngeen tàcc loolu su loolu jàllee ñu may mën a ñu daal dugg ci biir programme daal tàmbali ma bëgg rek ngeen tàccul ma ñi may bëggoo ñoom ñu ubbi jotaay bi ak alxuraanu karim mooy ñuy njëkk a tari ci bésu tey bii ana Moustapha Gueye Moustapha jógal ma xool ayna Moustapha ayna Ibrahim ayna Muhammad ayna Muhammad ñoom ñoo ñu war a talil wax naa Moustapha wax naa Ibrahima Silla wax naa Mouhamed Diop Ndiaye Mborom wax naa Mouhamed Diop ñaari Mouhamed Diop la de Mboyeen ak Mouhamed Diop Mborom ñoom ñëpp nañu yéeg aywa ñoom ñoo leen fas yéene jàngal incha allah lenn ci suratul Fath incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما صدق الله العظيم. macha allah kon nag comme tàcc ngeen leen jaru may wax ñu tàccuwaat leen kon nag ñu may leen waat loxo encore di leen tàcc ñu toog di leen tàcc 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 bañ wàcc man ñaar sax waa man est-ce que war naa yore ñaari micro
man damaa xeewi di man ci ñi xeewi ñi laa bokk man sama xam naa damaa xeewi ak kuy xoole di xoole soxna Njóobaloo léegi la ana Aysa ñëw na ma ne ko ñëwul de bu ne ma lu tax ñëwul ma ne ko yawa boo ma lijjanti woon rek de buy ñëw bu mu ëllëgee parce que moom rek a nekk ci kër ga kon nu muy ñëwee ma ne ko boo ma lijjanti woon rek bu ëllëgee bu may ñëw danaa mën a ànd ak moom man nag tey laa xam ne damaa xeewi ak ku mel ni man ku ne jàppale da ngaa xeewi reetaan gi foorul de fii daa mel ni ñuy bañ ko xeewee fi nekk de yéen ñi daa mel ni bugg leen nit ñi xeewi de yàlla dafa ñoo may président bu am ñaari voilà mën a yam de aywa bi xale yi di tari oustaz Ousmane bi xale yi di tari maa ngi xool réaction wu nit ñi Alsaan Gueye mi ngi toog ci kaw waaye day ànd ak ñoom ci li ñuy wax nga yëg affaire baa ngi dugg ci xol ba muy bëgg a daanu ci kaw siège bi mu nekk ndax kontaan ngay xool nit ñi am na ci ñoo xam ne waxuma la yaay daal da ngay gis ci ñoo xam ne ñi nga ànd ak xale yi fi ñu commencé ba fu ñu yem ngay xam ne xol yaa ngi féex loolu lu am solo la na yàlla gën a barkeel fu ñu nekkoon ci suratul Fath doyal ngeen ci suratul Fath bi ma dolli kon baal ma woo yeneen élèves ñu tale waatal ma suratul Fath ñu dàbbale waatal ma ko ci kon ngeen may ma woo oustaz ba ana Babacar Mboup Babacar ñëwal Mouhamed Lo ñëwal Babacar Ndiaye Jaata Ndiaye Mathia Paris Mame Pathé Gaye Ndiaye Sénégal Ndiaye Njambur Ndiaye dëggantaan Ndiaye Olof Ndiaye nit Ndiaye Alburi Ndiaye Njaajaan Ndiaye ñëwal acca aywa jàngale ma suratul Fath. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata 'alaihim wa asabahum wa maghanima katsiratan ya'khuduna wa kana Allahu 'azizan hakima wa atakumullahu maghanima katsiratan ta'khuduna fa'ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiyan nasi ankum wa litakuna ayatan lil mu'minina wa yahdiyakum siratan mustaqima ولن تقدروا علي أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببدر مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان
jërë ngeen jëf ñu tàccu leen waat ñu wàcc macha allah tabarakallahu njàngin mi rafet na na yàlla gën a barkeel ci noonu rek laay enchaîner man de ki ma doon bëgg a présenté waa ki ma doon bëgg a présenté bi mu ñëw daa fekk boobu xale yi tari ma toog fii nii moom daa waroon a bàyyi ba nga xam ci diggante bi mu door a ñëw xam ne fële lay tàmbalee ca bâche ba fële lay tàmbalee ah fële lay tàmbalee ma di ko wax li ma koy wax ngeen koy xool xam ngeen kana sànq ne woon oustaz boobu gis leen leer kii kanam gi gis ngeen xam ngeen lu ko waral maa ngi ciy ñëwaat dama koy leb ba ci kanam dinaa ci ñëwaat léegi ngeen may ma rek bu mu jàll Ousmane Diop Cheikh Omar Diop bi ma ñëw ci ay na Cheikh Omar Diop Cheikh Omar Diop Cheikh Omar Diop ay na Cheikh Omar Diop tur bi moom neex na lool Sénégal yaa fa dàq tur d'accord waaye yaa fa gën a naqari sant d'accord nga lu tax d'accord yaa fa gën a neex tur bu xatul woon wóor na yàlla moo la sa turandoo jaloore yi mu def barki rasulullahi waaye bu xatul woon moo la say sa sant ñi ko sant jaloore yi ñu fi def it أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان
sadaqallahul azim. macha allah comme ni ko Adama di waxee loolu tabarakallahu macha allah. waaw rafet na lool macha allah comme ni ma ko waxee woon sànq rek tey daara xam-xam ak jikko oustaz tur bi gis nga ko daara xam-xam ak jikko ndax xam-xam bu ko jikko tingoomut yàq la gis nga moo tax même campagne électorale yi ñu passé nii gis nga candidat yi xam nga lu ñuy wax su ma jëlee réew mi li ma njëkk def mooy tabax jikko yi parce que xam nañu kenn mënta tabax réew te tabaxoo jikko loo jàngale tabaxoo jikko oustaz tànn daara xam-xam ak jikko sa doom dina am xam-xam waaye dina am jikko tur yooyu moom man donc maa ko waroon di génnee loolu moom daa war a nekk loo xam nag maa laaj waroon na woo laaj ma wax la ko ndax fu ma toog di ko bàkkoo naan pourtant tur bi maa ko génnee de dafa dal maa nga tur bu ab dafa dal dafa porté li daara xam-xam ak jikko ñoo organiser bisu tey bii ngir sargal ci seeni kaang ku ne xam ne nag sargal kaang la moo tax ñu ne woon nañu jël ñeen nat rek ku ne xam na ne xale yi nekk ci daara ji yëpp mënuñoo tareendoo waaye dañ ci jël ñeen nat rek ñu tare ñu ànd kon ak ki nga xam ne mooy suñu grand suñu doyen suñu caméraman di ma Ousmane mii taxaw jàkkaarloog man nga xam ni leen saa dama ko fekk muy ne la ma woo ko tax ne ko pëg ne ko ma Ousmane maa ma ne ko demal dëkk sàngam defal ma fa nangam noonu lay dem defale la ma ko monté ko envoyé ko ñu teg ko ci télé bi ma Ousmane taxawaay yooyu ngay def yàlla na la ko yàlla fay muy ay yiw yu bare léegi yéen it dinaa jël numéro dinaa leen ko jox léegi ci kanam numéro ma Ousmane da ngeen koy jël ku ci am xew wala mu am ngénte wala mu am lu ma doon bëgg ku la caméra man ku la camérawal ku la defal ay reportage yooyu yëpp ku bëgg publicité yëpp boo jokkoo ak moom dana la ko defal ci luy yomb sax ma Ousmane dégg nga incha allah kon kooku maay moo sax naa la jox numéro léegi ci kanam incha allah. كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق وانطفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم. jërëjëf maam Cheikh Lo ah kalla iza balaqatit waqiila marraaq ñëw Assane Gueye daal ñëw ku ne gàddu sa kii mais loolu force la de ah waaye nag yàlla na yéex waaw te buy ñëwit yàlla na ñu fekk ci lu baax ñun ñëpp waa ci lu mel nii waaw ñu di ko dundal yàlla du ñu fay ay yiiw waaw comme du ñàkk moom force la moom
na yéex rek te fekk ñu ci lu baax incha allah